salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci fundamentals of IT. dinañ àggale vidéo yi tey jëm ci téléphone yi yéen ñi nga xam ne ràññee nañ ko ci téléphone yu bees yi suñ ko comparé bu njëkk. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci. comme niñ ko waxee woon léegi dañuy jëm ci smartphone yi nga xamante ne am na yu ko ràññeele yenn point yoo xam ne ràññeel nañ ko buñ ko comparé ak téléphone yu njëkk yi. comme boo xoolee téléphone yi léegi bokkut ak yu njëkk yi boo xoolee daa amul ay bouton lay doon wala mu nekk ci yeneen forme wante bokkut ak tey xamante ne écran bi day dox. mën ngaa manipuler li ngay manipuler sa téléphone lépp te presque sax doo laal benn bouton. léegi-léegi mën naa ànd ak benn big boo xamante ne moom nga koy manipuler léegi-léegi mën na koo bañ a àndal. ba léegi ci téléphone yi li tax ñu mën nga utiliser téléphone yi noonu di ko laal suñu baaraam muy dox fu nga bëgg mu dem fa comme te ne écran bi ngay topp di laal rek muy dem. ñu ko defaree moo tax muy capacité bi ñu defaree ko loo xamante ne moo lay may boo bësee benn yoon day tolloog ci machine clic gauche da lay dugal fi nga bëgg a dem. boo bësee téye tuuti bàyyi day tolloog clic droite da lay indil ay option. soo defee am na tamit da lay may swiping mu nekk loo xamante ne da lay may ngay comme tuxu ci exemple document dem ci document wala application dem ci application. moo lay may tamit nga mën a def lu mel ne zoom boo boolee sa ñaari baaraam yi bës ko ci écran bi boo ko tàllalee mu zoom li ngay xool mu gën la koo jegeel. boo ko baaraam bi lu muy gën a jege tamit mu gën a ndawal li nga bëgg a zoom moo xam ne danga koy zoom mu dugg wala mu gën a génn. moo lay may tamit sliding mooy nga mën a jël benn objet tuxal ko ci écran bi téye dara buux ko mu dem ci beneen côté wala nga téye dara nga buux ko mu dem ci beneen côté. loolu lépp li tax ñu mën koo def muy li ñuy wax capacité bi ñu liggéeyee loo xamante ne boo ko laalee day am courant bu koy doxal. moo lay may yooyu yëpp nga mën koo def moo xam da ngay bës fenn mu dugg wala nga bës mu indi la ay option wala nga mën a jàpp benn objet tuxal ko ci écran bi wala nga mën a def ay zoom ak yooyu yëpp moom moo la koy may. bokk na tamit si liñ mën a gis ba léegi muy téléphone yi léegi bu la neexee ñu la neex mën nga ko orienté moo xam portrait la wala landscape nga taxawal ko wala nga tëddal ko. exemple boo doon seetaan film wala nga nekk YouTube bu la neexee nga tëddal téléphone bi mu vidéo bi tàllalu neneen boo ko taxawalee duñ bokk. loolu li tax loolu noonu mooy am na lu muy utiliser ci accéléromètre ak gyroscope mu nekk yoo xamante ne ñoom ñooy mën a identifier bu téléphone bi déplacé woo wala mu tuxu wala mu changé beneen orientation. yooyu yëpp moo koy may mu mën koo calculer. ba léegi bokk na ci li mën a am muy speech recognition mu nekk loo xamante ne téléphone yi léegi yëpp ko am. boo xoolee boo demee ci iPhone yi da nga ko fiy fekk Android yi presque tamit am na fa Windows Phone yi bu njëkk tamit da nga ko fiy fekk. mu nekk loo xamante ne boo ko configuré saa ngay def yenn yi automatique da ngay wax téléphone bi di la ko defal. exemple da nga bëgg a woo kenn nga wax ko automatique mu dugg wala nga bëgg a bind message nga wax message bi mu bindal ko automatique. loolu la ñuy wax xamante ne yow sa kàddu ngay jëfandikoo moom muy mën a comprendre li ngay wax di la ko defal. bu dee ci iPhone yi bi fa nekk mi ngi tudd Siri. am na Google Now tamit ñu fekk ci Android yi. bu dee Windows Phone yi ñu fi daan fekk mooy Cortana xamante ne moo nekk ci Windows 10 bi léegi. moom speech recognition bii nii dañuy may tamit moo ñuy may wala à part la ci hands free maanaam dañuy dimbale ci ñuy def suñu liggéey ci téléphone yi te duñ ko mën nañ koo bañ a laal main libre.
comme ni nga ko gisee say Bluetooth yi exemple yor sa casque takk ko ci sa nopp di wuyu jëloo téléphone bi automatique taf ko daat koy taf sa nopp bi waaye Bluetooth nga utiliser wala lu mel ne casque moom speech recognition bi tamit noonu la ñuy maye loolu moom avancé na lool boo duggee ci paramètre iPhone yi boo recherché Siri automatique da nga ko gis bu dee Google bi tamit Android yi mën nga ko faa am bu dee Windows Phone yi Cortana nga ci daan am bokk na yi nga xam te ne gën nañ koo développé mooy li jëm ci wàllu mot de passe yi sa téléphone yi xam te ne sa données yëpp si nga koy denc kon jar na nga koy aar ba kenn bu jëloon téléphone bi du ci mën a am accès bokk na ci option yi nga xam ne dala koy jox muy nga dugal benn code PIN boo ko dugalee day nekk 4 chiffres yoo xamante ne yow yaa koy tànnal si bopp ay numéro lay doon boo ko dugalee saa soo bëggee duggaat si téléphone bi wala boo ko tëjee moom la lay laaj pour nga mën a jàll mu nekk code PIN mën naa nekk tamit complexe password mu nekk password boo xam ne wala mot de passe boo xamante ne mën naa nekk ay numéro mën naa nekk tamit comme ay lettres lu jëm si comme nga dajale lu mel ne 1 2 3 ABC ba si ay symbole sax mën na koo nekk si photo de manière générale yëpp mën nga ko say def mu nekk comme sa mot de passe moom boo ko comparé ak code PIN bi presque moom moo ëpp sécurité téléphone yi léegi am na lu ñuy wax biométrique xamante ne mën ngaa def benn mot de passe ba pare door di si tëje ko ak sa kanam wala nga tëje ko ak sa baaraam yooyu di wax lu jëm si biométrique si bu dee si Android yi tamit dañ fay fekk lu ñuy wax pattern password moo xamante ne mooy comme yi nga daan gis xamante ne da lay indil 9 points nga jël di taqale comme boo defoon ab M xam ne boo ñëwee da ngay mel ni ko bind ab M rek xam ne 9 points lay doon mooy mot de passe yooyu noonu la ñuy wax pattern password bokk na tamit pour luy dolli sécurité comme pour sa données yeeg yooyu noonu comme ko kenn sàccoon fekk nga def ci sa compte email comme compte sa Gmail exemple mën ngaa dugg ci site Google bi automatique daal koy supprimer daal di flash ci téléphone bi pour automatique rek sa téléphone boobu noonu données yi ci nekk yëpp boobaa day deñ waaye ci sart téléphone bi nekk mode de connexion moo am connexion bu amul connexion boo ko defee day yónnee signal bi rek waaye du jàll fekk connecté wul loolu la ñuy wax remote wipe wala kill switch pour kii bi boo duggee bu dee ci Android yi mën ngaa dugg ci site bi mën ngaa def https google.com def Android def find nii boo si duggee nii boo duggee site bi automatique dina laaj email ak mot de passe bu dee connecté gu woon boo ko dugalee mu indi la benn passe boo xamante ne danga fa mën a def yéen nii comme li ma wax léegi pour boo bëggoon a flash sa téléphone bi à distance wala nga bëgg a sonné def si ay sonné wala yeneen ak yeneen bu dee ci iPhone yi mën ngaa def iCloud.com boo fa duggee dugal sa compte iCloud tamit am nga fa option yu mel noonu ba léegi am na lu ñuy wax encryption mu nekk loo xamante ne pour tamit doolu sa sécurité la encryption bu ñu ko waxee mooy données yi nekk ci téléphone bi da koy yóbbu ci beneen forme boo xamante ne du ku jug rek da koy mën a lire bala nga ko mën a lire yow day am benn caabi boo xamante ne moom ngay utiliser ba pare boo ko mën a lire moo xam mot de passe la comme ñu koy amee ci iPhone yi wala déet moom encryption day jël comme ni ñu ko waxee woon léegi sa données yi da koy yóbbu ci beneen forme boo xamante ne keneen bu sàccoon téléphone bi exemple bu ko branché automatique bu jëlee lu mel ne USB yóbbu ko ci beneen ordinateur wala mu dugal ko ci benn ordinateur automatique du ci mën a jariñu
fekk encryption boobu noonu defu si pexe, moo xam mot de passe la ko doon laaj mu dugal mot de passe bi mu dañ wala déet. bu dee encryption bu dee da nga koo bëggee def si sa iPhone, mën ngaa dem si paramètres yi. boo demee si paramètres yi comme ni nga koy gisee si photo bi nii, moom bu dee iPhone automatique boo defee benn mot de passe rek automatique day crypté données yi nga xam ne moo nekk ci biir iPhone bi. pour def mot de passe boobu mën ngaa dem si paramètre bi, di nga gis Touch ID and passcode comme ni nga ko gisee si photo bi nii. boo wàccee si suuf boo si cliquer am na passe bu mu lay indil, da nga fa mën a def benn mot de passe. boo defee mot de passe bi automatique moom dina crypter données yi. bu dee Android yi nag moom boo defee mot de passe automatique du crypter données yi, waaye day jar nga dem si paramètre bi. boo demee si paramètre bi nga dugg sécurité, wala sécurité boo fa duggee am na ay options yu bari yu mu lay indil. boo xoolee di nga gis fu mu naan la encrypté phone, pour nga mën a crypter sa téléphone bi. boo ci cliquer dina indil benn page bu lay wax naan la dangaa war a am exemple charge bi na sa batterie bi na am lu ëpp 50% ak yeneen ak yeneen, na nga am espace ak yu mel noonu. bu dee yooyu yëpp kii nga ko, boobu c'est encrypté phone, dina redémarrer téléphone bi, dina ko fay saa su paree dina tàkkaat pour crypter données yi. mën naa jël temps, mën naa gën a yàggante, sa dépassé données yi nu mu toll rek. mu nekk lu am solo loo xamante ne mën nga koo def sa téléphone bi pour yokk sécurité bi. ba léegi am nañ si téléphone yi, si smartphone yi, muy application mu nekk ay jumtukaay yoon defar yoo xamante ne day liggéey benn fonction wala day dox benn mission. exemple ñu defar application boo xamante ne boo ko utiliser da ngay mën a envoyer mail, wala boo xam ne boo ko utiliser da nga mën a woote, wala boo xam ne boo ko utiliser da nga mën a yooyu yëpp yooyu leen wax application. téléphone yëpp mu koy fekk, moo xam ci iOS yi, iPhone yi, li jëm si Android yi, Windows Phone yooyu yëpp boo fi demee am na ku nekk xeeti application yooyu liir. moo tax du format bi nga xamante ne moom la Android yi di liir, moom la iOS yi di liir, wala moom la Windows Phone yi di liir. mën nañ koo defal nag mu nekk ñu nuroo wala ñu bokk, bu ne yor format boppam boo xam ne day dem format iPhone, yi dem format Android, yi dem Windows Phone. waaye comme boo jëloon boo xamante ne Android rek dañ ko defaral, nga bëgg koo envoyer iOS pour mu dox fa, du mën a nekk. comme léeg-léegi mbokk njaay ni def ne application nangam dama ko yoroon sama téléphone Android, dama ko soxla sama iPhone, fekk na amu fa, comme ne problème lay indi. pour boo bëggee télécharger application yi jëm si wàllu iPhone yeeg yooyu, am na ay Play Store ci biir iPhone. bu dee Android am na Google Play Store. bu dee Windows Phone yi tamit am na Store, yaakaar naa noonu la tudd, am na Store. mën nga faa dem pour mën a télécharger application. xamante ne boo xoolee société yooyu yëpp ku ne defar na market boo xamante ne nit ñi nga xam ne ñooy développer ay application mën nañ faa aw dugal fi seen application, xam ne du bokk ak application yi nga xamante ne day nekk si yeneen market yi. xam te yi nekk foofu presque ñooy gën a wóor li si ëpp. bu dee yow da ngaa bëgg exemple développer benn application, da ngay soxla jumtukaay yi nga xam ne ñoo koy def ak xam-xam bi nga koy defee. bu dee comme jumtukaay yi nga xamante ne yu jëm si wàllu iPhone la ak yooyu, presque si seen si installation Macintosh rek lay dox, presque mooy si ordinateur Mac yi. mën nga faa am li ñuy wax SDK, mu nekk mooy programme yi nga soxla yëpp rek pour mën a développer benn application. boo paree xam-xam bi boog di ñëw di nga ko mën a développer. bu dee Android yi nga soxla mën nga ko installer ci Linux wala Windows wala Macintosh, ça dépend yow machine bi nga yore ak ni nga ko soxla. bu dee iPhone comme nañ ko xamee, bu dee comme defoo lu mel ne ay jailbreak ak yooyu noonu, application yi si ay Play Store rek nga koy mën a télécharger. bu dee Android nag mën nga koo télécharger Google Play. mën nga am yeneen site tamit yoo xamante ne bokkut ak Google Play, mën nga faa dugg mën faa télécharger
moo tax comme ñi ngay dugg ci yeneen site yi na nekk lu wóor, lu ko mooy rek mën nga fay jëlee musiba. application yi tamit boo déggee comme baatu sandbox mooy mën nañ leen a taal wala ñuy dox ci lu naan sandbox. day mel ni ci benn kees goo xam ne dañ koy dugal rek ne application bi comme privilège yi ñu ko jox fii lay yam. xamante ne ci kees gi bu dee application bi dafa nekk application boo xam ne buy loree la mën naa bañ a génn ba laalaat yeneen application yi. boo ko déggee li ci ëpp sandbox dañ koy utiliser lu jëm ci sécurité tamit, comme mooy ber benn application wala ber benn nangam pour xool ko analyser ko yooyu noonu, pour bu amee tamit yenn problème yi mën na ko bañ a wàlli moroomam yi. yéen am ba léegi bokk na ci application yi dañuy may ñu mën a connecté wu, moo xam dañuy utiliser puce, ndax bu dee danga jënd téléphone mën na wàccaale loo xam ne dañ koy liggéeyaale. boo amee puce am connexion danga ci mën a connecté, wala nga utiliser wifi, ñaar yëpp mën naa nekk. bu dee ci iPhone la, bu dee danga bëgg a connecté ci wifi mën ngaa dem paramètre, dem wifi automatique. boo duggee wifi da nga gis nom wifi bi fi nga bëgg a connecté wu, ñu koy wax SSID wala service set identifier. boo ci cliquer bu dee am na mot de passe mu laaj la mot de passe bi nga dugal mot de passe bi. bu dee tamit amul mot de passe da nga mën a connecté automatique. man nom boobu noonu nag muy nom bi nga xam ne moom ngay gis pour connecté ci wifi bi mën naa nekk nom boo xam ne dañ koo nëbb. boobaa day jar nga def manuel, xam te yaa dugal tur bi. boo dugalee tur bi xool mot de passe bi ak type mot de passe bi yëpp nga dugal ko boog di bës connecté. mën ngaa def tamit oublier, ndax oublier dafa am njariñ. comme boo doon connecté fenn ñu jékki-jékki changer sa mot de passe mu bëgg see connecté waat te yor mot de passe bi dafa oublier, day bañ boo connecté woo day bañ, ndax mot de passe bi nga si defoon ba léegi moom lay garder. bu dee si iPhone yi la boo bësee si turu wifi bi, boo demee wifi boo defee paramètre dem wifi, boo si cliquer da nga gis fu mu lay defal oublier ci kaw nga bës ko. bu dee jugem si Android yi nag moom it mën ngaa def paramètre dem wifi, comme même kii bi rek ñoo ko bokkale. waaye bu dee li jëm si wàllu configurer comme puce bi, mën ngaa dem paramètre dem utilisation données. yaakaar naa da nga fa mën a configurer puce bi nga xam ne moom ngay connecté ak kii bi nga xam ne moom nga yor, xeetu puce bi nga xam ne moom nga yor. comme boo doon configurer lu mel ne Orange, bokkut ak ngay configurer lu mel ne Tigo wala Expresso. bu dee iPhone moom boo balancé automatique da koy configurer boppam. am na leneen lu wax tamit airplane mode wala mode avion, mu nekk loo xam ne dañ koo defar pour boo nekkoon ci airlines yi lu mel ni avion yeeg yooyu noonu, nga mën a désactiver signal bi, ndax daa am xeeti signal rajo yu muy génne yoo xamante ne dañuy bañ ñuy am jeexantal ci signal yi nga xam ne moom la comme avion bi di génne wala déet. moo tax ñu tudde ko mode avion, xamante ne boo duggee avion dañ naan la nga def ko mode avion wala nga fay téléphone bi. bu dee am na téléphone yoo xam ne comme ay iPhone yooyu noonu, mën nga def mode avion xam ne day désactiver lu jëm si wàllu connexion bi, puce bi, wifi bi, lu jëm si GPS bi, Bluetooth bi, yooyu yëpp. waaye bu ko désactiver pare mën nga activer waat yeneen yëpp la neexee, comme nga désactiver yooyu yëpp activer wifi kese, wala nga désactiver yooyu yëpp activer Bluetooth kese. am na tamit ci li nga xam ne mën nañ koo def ci téléphone yi ba léegi, muy ajouter benn email boo xamante ne moo ñuy may ñu jot email yu ñuy envoyé wala ñu envoyé yeneen email ci ñeneen. bu dee iPhone dangaa bëgg a dugal sa email ci iPhone, demal si paramètre bi. boo bësee paramètre nga bës fi ñu def mail, boo wàccee si suuf da nga gis fi ñu def mail, nga bës fi. di nga gis après fu mu def compte nga bës fa.
après boo fasee da nga gis ajouter compte, mën nga fa ajouter benn compte, dugal sa compte. Boobaa dina la indil ay Google ay yeneen ak yeneen, jaay xool bi nga bëgg nga tànn ko. am na autre, bu dee bi nga bëgg a tànn nekk fa nga bës autre, dina la laaj email bi ak mot de passe bi nga dugal ko. bu dee Android mën ngaa dem paramètre, dem compte automatique, da nga fa mën a ajouter benn compte. moom email yi dañuy utiliser yu naan ay protocole li ñu wax IMAP wala POP pour mën a wàcce message yi, di utiliser benn protocole bi ñuy wax SMTP pour di mën a envoyer yeneeni email. ba léegi ci téléphone yi mën ngaa def synchronisation, mu nekk loo xamante ne pour moo xam exemple mën ngaa yor benn iPhone, yor benn Samsung ak beneen tablette moo xam benn marque la, xam te ne nga dugal fee benn compte, dugal fee benn compte, dugal fee benn compte, ñoo bokk le compte yi, xamante ne li nga gis fee moom nga gis ci beneen téléphone bi, ngay gis ci beneen téléphone bi tamit loolu ngay gis ci beneen téléphone bi, xamante ne ñoom ñett yëpp lu nekk fee day nekk fee day nekk feneen. lu ñuy wax synchronisation. am na tamit lu ñuy wax cloud service, muy comme exemple mi ngi mel ni ma yor ay données sama téléphone daal di yor ay cloud, mooy comme si ay cloud bi si iPhone bi, xam te ne données yi ma yor yëpp di koy yóbbu feneen automatique si comme serveur yi Apple yi. su ma demoon ba ñàkk téléphone bi, mooy li ma yoroon foofu yëpp dem na fa, su ma demoon ba ñàkk ko yor beneen téléphone wala ma flashé ko, bu ma dugalaatee compte bi li fa nekkoon lépp dama koy wàcceelaat ci téléphone bi, muy cloud service. xam te ne si données yi automatique di koy yóbbu ci internet bi, ci beneen serveur lay dem. bu dee dangoo bëgg a def sync si iOS bi, mën ngaa jël iTunes, mën nga koo jël pour jël données yi nga xam ne moo nekk si téléphone bi pour garder ko, wala nga utiliser tamit benn programme bu yomb bu tudd Siri Tools wala 3U Tools. boo ko recherché, boo ko bindee ci internet bi da nga ko gis. ñaari boo ko utiliser da nga mën a def si synchronisation ci sa iOS bi. bu dee Android moom boo branché automatique du jar ay iTunes wala 3U Tools yooyu noonu, dina laaj ba xam ban protocole nga bëgg a utiliser li si ëpp, moo xam PTP la wala MTP. bu dee PTP boobaa ay photo rek ngay mën a déplacer, bu dee MTP nga mën a déplacer lu ëpp photo, yeneen documents yëpp la nga koy mën a jël yóbbu ko ci machine bi. bu dee remote backup bu nga ko waxee comme ni nga ko waxee woon léegi, comme lu mel ne ay cloud wala Dropbox wala OneDrive yëpp ay site la yoo xamante ne données yi nga yor mën nga ko faa denc, wala lu mel ne Mega tamit benn site la Mega, boo ko fa dencee nii saa soo ko soxlaa mën ngaa demaat site ba wàccewaat ko. loolu la ñuy wax remote backup. xam ne yii yëpp ay kii la yoo xamante ne mën nañ koo jariñoo si téléphone bi, moo xam ci wàllu denc ay données la, ci wàllu jëflante ak ñeneen ñi, wala ci wàllu sécurité, yooyu yëpp mën nañ koo jariñoo. lii moo nekkoon vidéo tay bi, di sàkku seen ñun abonné suñu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.